pour ñu ko soxla mun ci xam te jàpp naa ne téere bi lu mu ci wax dafa yaatu guddaay boo xam ne bu ma newoon loolu rek mooy wane ni mbir mi mënuñu ko tënk ci lu gàtt wax ñu bind ci téere moom waaye ñu jëm ci rek joxe ay mbir fàttali ni mbir mi muy benn projet la boo xam ne contrat bu doxoon diggante ASER nga xam ne moom la ñu dénk lépp luy électrification rurale ak benn entreprise boo xam ne ñu ngi tuddee ABAO EPC nekk entreprise espagnole lu tax ñu jox ko entreprise espagnole bi sans appel d'offre nag dafa fekk ni gouvernement Espagne moo nangu lebal gouvernement Sénégal xaalis te ku dox mbir moom ba mu sotti nekk ab sénégalais bu ñu tuddee Seydou Gane nekkoon nag ABAO Sénégal ndax offre spontanée dañu ne boo fexee xaalis bi indi ko ci ay yitte ay projet yoo xam ne soxal na gouvernement Sénégal mu nekkoon mu tolloon ci 148 millions d'euros téeméer ak ñeent fukki millions d'euros buñ ko xaymaa ci xaalisu Sénégal muy juróom-ñeent fukk ak benn million yu teg maanaam presque juróom-ñeent fukk ak ñaari milliards juróom-ñeent fukk ak ñaari milliards de francs CFA. banque bu ñuy wax banque Santander moo ko leble woon moo tax da ngeen di dégg lu bëri ñuy tudd turu banque Santander gannaaw ba mu ko leblee ngir moom bu amee ay tolof xaalisam dellu si caisse espagnole de crédit à l'exportation moom moo ko assuré moom couvrir ko garantie ginnaaw bu état du Sénégal joxe garantie souveraine maanaam moom it garantie ni que bu xaalis bi na réer ñun dañ ko fay loolu moo ci dugal banque Santander bi ngeen nar a dégg ak CC muy caisse espagnole de crédit à l'exportation loolu moo leen ci dugal yeneen ñu fàttaliku dañu dox projet bi ñu joxe avance de démarrage le 11 juin 2024 doon séntu xaalis bi liggéey bi démarré ndax dañu ko wax avance de démarrage surtout avance de démarrage boo xam ne ci ay milliards ay fukk juróom-ñetti milliards avance sur service sur dépense engagée ay fukk juróom-ñetti milliards bu ñu boolee ñaar yëpp muy à peu près fanweer ak juróom-ñaari milliards bu ñu joxee avance de démarrage ak avance sur dépense engagée da ngay séntu ni mbir mi dafa war a tàmbali teew te loolu la contrat bi tamit waxoon ne boo jotee avance de démarrage rek ci ëllëg si dañuy compter ci diirub weer war nga taxawal chantier yi ci juróomi région yi maanaam jënd na indi nga poto yi indi nga kii bi câble yi wut nga personnel yi liggéeykat yi indi nga say oto yooyu nga war a démarrer bu weer au plus tard donc xaalis boobu foofu la waroon dem ci weer au plus tard contrat nag mooy lu ñu signé ku nekk engagé waroo tegg yoon bi boo ko teggee rek def nga faute donc moo taxoon ñu joxe avance de démarrage ñun ba ñuy commencé di àddu ci mbir mi ëppoon na tollu woon na ci at ndax yéen a ngi fàttaliku le 12 juin 2025 pour la première fois la bindoon question écrite waaye jébleel ko muy 1 an waaye bala loolu maa ngi doon wax ci mbir mi coow li bëri lu ñuy wax clameur publique mu bëri gouvernement Sénégal mel ni moom yëgalu ko yaramam ñu ne kon bokk nañu dem yóbbu mbir mi ci fa mbaxane nekkee benn ñu ne nañu njëkkee ci Sénégal moo taxoon le 16 octobre 2025 demoon naa ànd ak samay naataangoo yu nekk ci biir parti bi ñu dem déposer ci pôle judiciaire financier benn plainte waaye yemuñu ci ndax tamit xam nañu yoonu Sénégal bu ko neexee gaaw bu ko neexee yéex bu ko neexee dal ci koo xam ne li mu def leerul comme Pape Malick Ndour di ko pamti te gëmm ay bëtam ci ay milliards yoo xam ne ñu ngi koy coow booba léegi te waruñu leen woon sax man waruma woon sax dans un pays normal dem déposer plainte moo tax ma ne kon damay dem Espagne mottali sama yéene taxaw te xam naa ni foofu tôt ou tard mbir mi dina sotti mu nar a nekk gàcce nag ci Sénégal bu fekkee ni xaalisu Sénégal waroon dem ci ay ñu nekk ci à travers le Sénégal fële ci biiru Cilmaxa département de Kébémer département de Louga département de Linguère et cetera Kaffrine Tambacounda ginnaaw Banda Fassi et cetera def nañu ay dëkk yu bëri yu ruqe
xaalis bi waroon dem foofu courant bi waroon dem foofu ñoom yëngatuwuñu espagnol yi njëkk leen yëngatu njëkk leen wax loolu gàcce la doon waxoon nañ ko waxaat nañ ko te loolu moo xew parce que ñun ba ñu déposé 15 octobre 16 octobre may 3 mois dem déposé Espagne beneen plainte ñu bëri ñu ngi doon ree di ne dañu am temps dañu kii dañu am jot waaye nguuru Espagne gouvernement Espagne excusez-moi justice Espagne ba ñu déposé plainte bi dañu tontu ci saa si ne këyit yu ngeen ñu jébbal yi wane na ni am na lu xew te ñun on est compétent maanaam dinañu jël mbir mi liggéey ci weer nee ñu dinañu laaj banque bi nga xam ne moom moo jox entreprise bi xaalis dañu jox lépp lu mu xam ci mbir mi waxoon naa ko fii ci conférence de presse ne dinañ laaj entreprise bi aussi may leen app ñoom ñëpp ñu war ñu tontu banque bi tontu na entreprise bi moom AEPAO EPC lank na ne du tontu dafa réer sax d'ailleurs ni mes kenn xamul fu mu ne après banque bi ki justice Espagne bindaat ko lettre mooy mettre def ko mise en demeure fi ñu nar a dem nag bu tontuwul bi yoon mooy bind banque yi nga xam ne foofu la yor compte am yi laaj leen te peut-être lancer mandat d'arrêt contre moom parce que li muy def nii mooy soupçonné nañu ko dafa réer ak suñu xaalis te moom taxawaayam bii day wone ni que mu ngi làqatu am na lu muy ragal donc lan la ñu jëlee Espagne lii may leen di nar a wax nii du banque bi moo ñu ko jox ndax banque bi dañuy leer xam nga suñu gars yi fii léeg-léeg ñu ne banque bi ñoo leen jox diw moo leen jox information nangam di sos rek parce que wax ju ñëw ñu bëgg ko waxe defaat ay werante yoo xam ne teguñu ko fenn ci seeni sos mais na leer banque joxuñu kii bi wane naa ci suma tube bi ku ko bëgg tamit naa la jébbal lettre bi nga xam ne moo dox suñu digganteeg juge espagnol bi te jaar suñu avocat pour jox ñu jébbal ñu kayit yi wax ñu nag bu leen joxe ay numéro compte jàmbur bu leen joxe ay identité bancaire jàmbur waaye mun ngeen joxe yeneen xibaar yëpp ci kaw loolu dañu am sañ-sañ jàkkaarloog yéen te di leen jox jébbal xibaar yi nii waaye justice espagnole moo gën a gaaw gën a farlu gën a taxaw que suñu justice réew lu soxal suñu alalu réew ak suñu population réew tax bu ñu fi wax ay man ñu fi wax ay dama am confiance à la justice man j'ai pas confiance aveuglément à la justice jamais donc lan moo xew may fàttali xaalis bi ñu ngi koy dugal ci compte AEPAO à Banque Santander ñu ngi ko jébbal compte AEPAO EPC bu ñu ubbi ci foofu ci Banque Santander le 11 juin 2024 bala loolu le 10 juin ñaata moo nekkoon ci compte AEPAO EPC ci banque bi 22 020 euros maanaam ñaar fukk ak ñaari junni euro buñ ko xaymaa ci franc CFA léegi damay wax rek ci CFA ngeen jéggal ma mais am naa chiffre yi ci euro yëpp buñ ko xaymaa ci franc CFA ci compte AEPAO EPC 14 400 000 francs CFA moo ci nekkoon maanaam presque pikini ci entreprise bu ñu toll ñu nar ko jox ay milliards ñu ngi woon ci 14 millions donc lépp lu mu fi dépensé ci suñu xaalis la waaw ci le 11 juin ñu jox ko alal ju takku muy 37 milliards yi ma nar a wax te mu demee nii avance de démarrage muy à peu près ci franc CFA 18 400 millions fukk ak juróom-ñett ak ñeenti téeméeri fukk ak juróom-ñetti milliards ak ñeenti téeméeri millions ngeen ma mayee demee ma wax ko directement rek ci français 18 400 millions de francs CFA. Avance pour dépenses engagées à peu près 15 300 millions de francs CFA. ab crédit commercial lépp bu ñu leen lebal pour ñu régler ci seen yenn mbir muy à peu près 3 100 millions de francs CFA. bu ñu boolee lépp lu ñu jot ci bis boobu le 11 juin 2024 mu ngi toll ci 36
700 millions de francs CFA moom la ñuy wax à peu près 37 milliards yi ñuy wax boobu ba léegi. Donc comme ni ma leen ko waxee léegi ci 14 millions de francs CFA moo nekkoon ci comptam le 10 le 11 lu tolloog 37 milliards dugg ci compte fan la xaalis boobu 37 milliards yooyu fan la xaalis boobu jaar ñu bennal ko à la fin di ngeen gis lu fa des le 22 février bii tollu motul million de francs CFA 37 milliards ba million di ngeen gis it daanaka dara demu ci village loolu mooy crime bi. Donc 11 juin 2024 37 milliards 48 jours 48 jours ñaari weer après wala lu ko yées tuuti le 29 juillet 2024 mu desoon moins de 6 milliards de francs 6,6 milliards de francs CFA maanaam à peu près 30 milliards yi en 48 jours nee na fuuf nee na mes 48 jours solde au 27 février 2026 weer yi ñu weesu près de 2 ans après 1346 euros muy environ 883 000 francs CFA maanaam ci diggante 11 juin 2024 ba 26 février bi compte bi jóge na ci 37 milliards mu ngi ci 883 000 francs CFA xaalis bi nee na mes diir googu amul fenn fu chantier boo xam ne xaalis bi moo ko financé tàmbale fii ci Sénégal amul parce que dinañu retracer xaalis bi gis ni amul fenn bu ci dem ci affaire xanaa bu dem ci benn entreprise bu ñuy wax Dakar Energy Project te loolu à peu près 690 millions loolu rek moo ci dem ci lu nuroog fii ci Sénégal ci luy liggéey ak électricité muy lu dem ci Dakar Energy Project SUARL à peu près 690 millions de francs CFA fan la xaalis bi dem document yi nga xam ne dañ ko jël yor nañu ay centaines de mouvements ay virements yu dul jeex ay centaines gis naa ko man nii suñu ay spécialistes finance liggéey ci xool ndax amul ay doublons ndax du extra ndax lépp c'est authentique utiliser ay jumtuwaay ñoom ñu nekk ci Europe pour xam bu ci nekk ndax effectivement nekk na ak fan la jaar ñu ne ñu ba ñu defee liggéey boobu yëpp dafa am benn pàcc bi benn xaaj bi dafa dem ci ay comptes yu nekk foofu Espagne ci ñaari banque yu wuute yoo xam ne nag 139 virements téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent virements yu wuute buñ ko boolee lépp mu ngi toll ci 9 milliards de francs CFA maanaam ci ay comptes yu nekk Espagne ci ñaari banque yu wuute 9 milliards dem na ci ay virements yu bëri yu tegaloo ci 48 jours yooyu nga xam ne bu ñu leen boolee ñoom ñëpp 139 virements mooy li ma la wax ne jot nañu fichier yoo xam ne am na écriture yu bëri ci fii ci Sénégal mu am ñetti kuréel yu wuute entreprise yu wuute bu ñu sañee wax entreprise yu wuute benn bi ci njëkk mooy Sonac moom jot na 5,1 milliards de francs CFA au total AE Power SUARL dafi créé woon beneen entreprise AE Power SUARL 1,2 milliards de francs CFA et Dakar Energy Project environ 690 millions de francs CFA muy lu toll ci 6 milliards 900 à peu près 7 milliards de francs CFA ci 27 virements yu wuute la ñetti entité yi jot alal ji ma wax ni à peu près 7 milliards beneen xaaj bi fan la dem Chine xaalis bu ngi dem ci kenn kuy jaay ay câble électrique mu ngi toll ci
716 millions de francs CFA te loolu it yàggul lu mu am jort nañu ni loolu du sax pour électrifier gouvernement ci Sénégal fii li ci des fan la dem toog leen bu baax ngeen déglu teewlu leen bu baax ngeen déglu Côte d'Ivoire xaalis boobu dem Côte d'Ivoire sax dafa jaar pour dem Niger Côte d'Ivoire benn filialu AEPAO bu fa nekk bu tudd AEPAO EPC SARL et beneen cabinet d'avocat ànd ci cabinet d'avocat ñoom ñu ngi jot au total lu tolloog 332 millions de francs CFA ñetti téeméer ak fanweer ak ñaari millions de francs CFA beneen pàcc dem Togo AEPAO Togo xanaa peut-être dafa am ay villages sénégalais yoo xam ne suñu mbokk yu fi ne ñoom it am nañu droit am village électrification rurale ay sénégalais yu fa jéggaan yi ñu defal leen électrification peut-être loolu la à peu près 25 millions bii boobu le 26 février bii maanaam ci après 2 jours après l'injonction judiciaire maanaam boobu mu ngi raxas compte bi waaw comme nee nañ ko fan la xaalis bi jaar mu ne xaaral ma gaawantu lu ci des sax ma ne ko fuuf mu dem vers le Kenya beneen pàcc dafa dem Kenya ñaari virement yoo toll ci 6 millions 600 et comme dem nañu Afrique de l'Ouest dem Afrique de l'Est pourquoi pas Afrique du Nord beneen pàcc bi mu dem Tunisie pour fay benn nit bi fa xam ne daf ko fay liggéeyloo daf ko ameel salaire foofu fay ko 4 millions 700 mille Égypte compte bi nga xam ne dañ ko ubbi foofu ci benn banque panafricaine 9 millions 800 francs CFA am na tamit beneen pàcc boo xam ne daf ko fayee ab bor bu mu amoon foofee ci Espagne ci benn banque espagnole bi nga xam ne Caxa Bank lañ koy tudd Caxa Bank bon c'est difficile à prononcer en espagnol Caixa Bank oui Caixa Bank à peu près 2,100 milliards de francs CFA yii ci 48 jours bi mooy xaalis bi commencé na dem fu ne ba mu des Sénégal lu ñëw Sénégal dinaa ci dellu soit maanaam lu dem Sonac ci lii ma leen limal yépp ñu war ci yokk lu tolloog 12,7 milliards maanaam fukk ak ñaar presque fukk ak ñetti milliards francs CFA nga xam ne dafa dem ci ay virements yu ñuy wax virement Swift diggante ay compte ak compte yi à l'international mu jaar ci ay compte yoo xam ne compte pour jaarale xaalis pour AEPAO mais xamuñu AEPAO ñan la ko jébbal au final quels sont les bénéficiaires finaux loolu mu ngi toll ci fukk ak ñaari milliards yoo xam ne ñoom jël nañ ko jox ko ñeneen ñoo xam ne xamuñu leen waaye duñu ay sénégalais ils n'ont rien à voir avec le Sénégal c'est pas des gens qui ont travaillé dans l'électrification rurale du Sénégal après tamit am leneen loo xam ne mot na bàyyi xel ndax xam ngeen ni ku bëgg a luubal xaalis di bëgg a dugal xaalis cim réew pour am nu mu ko séddale du ma jël xaalis bi rek envoyé ko Diack mi toog wala Madeleine mee toog wala Mountaga mee toog ci comptam day am loolu day yomba tracé day am foo ko jaarale fële ci Europe Asie wala feneen ci paradis fiscaux yi ñooñee bu ñu amee ay sénégalais yi ñuy jokkalante commerçant wala ñu mel noonu te soxla devise foofu ñu jox leen ko foofu après ñooñee joxe seen xaalis fii loolu xam ngeen ko yàgg na fi mu ngi fi noonu lay demee ba tax na boo gisee lu toll ak 8,561,750 euros mu ñu xayma ko ci juróomi milliards ak juróom benn téeméeri millions de francs CFA boo xam ne dañu ko wecc ci ay devises jële ko foofu ci euro wecc ko yeneen devise yeneen réew sans que ñu xam ñan lañ ko jagleel kan moo ko mujj jot kan moo ko mujj encaissé xamuñu ko bu boobaa xel day tey ba tey jii nii xamuñu pour ñu xam banque Santander kii AEPAO
moo waroon génne ay comptam jébbal justice espagnole bi l'essentiel des virements yu mu def ñu xam na kat xaalis bi fii la jaar fii la ko jëmale waaye loolu moo tax mu bañ lànk ne du joxe justice espagnole bi defal ko mise en demeure. donc ci tënk gis nañu ay wecci yu bëri yu ñu wecc ci ay devises étrangères yoo xam ne duggul Sénégal muy modalité yoo xam ne noonu la ñuy weexalee xaalis wala jàllale ko ci ay frontières yoo xam ne bëgguñu ñu gis trace am léegi nag justice su Sénégal moom moo war a jël question boobu gën ci lu ñu xam ba xam bu ñu tënkee lépp benn facture lañ ci gis mu jëm ci benn fournisseur câble chinois à peu près 16 millions d'euros 16 millions de francs CFA bëriwul yeneen factures yi muy Sonac ak Dakar Énergie ak APC SARL bi nekk fii ci Sénégal yooyu maa ngi ciy dellu si nii xaalis bu ñëw bi Sonac déggoon ngeen coow li fi amoon sama digganteeg ministère de l'économie et des finances waa ASER gars yi waxal gouvernement bi ak même une presse boo xam ne saa yu ne ñu ne leen gars yi nee nañ la dañu am dérogation nangam sangam ñu leen di nii mais Sonac lu ko dugal ci mbir mi mooy AE Power dafa soxla garantie boo xam ne day ànd ak këyit yu mu war a jébbal pour projet bi ñu démarrer ko maanaam moom mooy wane ni que bala ma lay jox sama xaalis war nga jox ay caution yoo xam ne bu dee da nga réer ak sama xaalis mu ngi Espagne moom mun na nekk chinois mun na nekk lu ne bu réer ak sama xaalis mais il faut ma am ko ma koy dellool garantie bu mu bàyyi sama loxo ma mun a récupérer sama xaalis gis ngeen ni jox nañ ko 37 milliards mais bala loolu dafa joxe ay caution boobu nag bala muy valide day fekk moom mu lijjantil ko boppam munu ko lijjanteeg suñu xaalis munul xaar ba ñu jox ko suñu xaalis mu doog a fay caution bi nga xam ne ci xaalisu boppam la ko waroon joxe moo tax bu ngeen fàttali ko ARCOP bokk na ci li mu sonale woon Sonac laaj ko ñetti yoon est-ce que prime bi fay nañ ko laata nga ko ngay jébbalee caution bi wala fayuñu ko Sonac te tontu bañ a tontu tey nag grâce à li ñu justice espagnole bi jox gis nañu que xaalis bi mu jot le 11 juin moom APC ci la fay Sonac ci ñaari date yoo xam ne benn bi 14 juin la beneen bi 20 juin ci la ko fay xaalis bi gis nañu it lu xaw a doy waar ci loolee mooy dafa am facture yoo xam ne dafa mel ni dañ leen fay ñaari yoon lu sax dafa mel ni dañ leen fay ñaari yoon mu ëpp suñu xel lool ndax lu tax ñuy fay facture yi ñaari yoon loolu amul sens naka la demee le 11 juin dañu njëkk a fay le 14 juin plutôt dañu njëkk a fay 947 millions de francs CFA première série de paiement à la Sonac sur facture de garantie 947 millions le 20 juin 9 jours après le 11 juin 9 jours après donc la réception de l'argent deuxième série de paiement à la Sonac ci ay facture proforma yoo xam ne même référence que facture yi ñu fayoon le 14 juin la bi yoon muy à peu près 4 milliards 100 millions de francs CFA bu ñu boolee li ñu fay Sonac yëpp mu toll ci 5 milliards 100 millions de francs CFA ci biir 6 virements donc fii luñ fi mën a taxaw wax mu leer nañ te amatul laam-laame
te mu waroon fexe directeur national des assurances ministère des finances ñoo ñëpp tëb ba ci kaw taxaw temm tey mooy que xaalisu Sénégal la ñu utiliser bu waroon dem ci projet bi la ñu utiliser pour fay Sonac ndax gis nañu relever compte banque AO Power le 10 juin la veille muy jot 37 milliards yi gis nañ que 10 millions 11 millions moo ci nekkoon à peu près 22 000 euros xam ngeen loolu dégg ngeen ko wax naa ko sànq donc ku yoroon 10 millions le 10 juin nga jot 37 milliards doo ko fay ay facture yoo xam ne ci ay garantie yoo xam ne ci sa xaalis nga ko waroon fay laata ngay jot avance de démarrage bi léegi preuve am na firnde am nga ni ci suñu xaalis lañ ko fayee te loolu mooy détournement bu njëkk boo xam ne kenn mënu ko weddi détournement bu leer la que AO Power détourné na suñu xaalis gars yi boobu ba léegi ñu ngi koy layal di ko bàyyi muy dem ak dikk di dal ci ay sénégalais fekk détourné suñu xaalis ngandam détourné xaalisu Sénégal mu ngi fii di dem yoonam kenn waxul ak moom dara te xam ngeen gars yoo xam ne boo deful sax comme Pape Mao Diouf ñu dem jëli la takkal la ay bracelet dugal la xoxatal la tiiñal la defal lu ne jëli ay dossiers yu fi ne woon ajak-jak boo waxee ñu ne way du suñu ay te mbir mi am le 14 juin te ni ma fexe ba jot document yi ñoom bu leen soxaloon ni ma fexe ba dem banque di dem ay Espagne di dem feneen ñu jot document yi jot information yi bu leen ñoroon ñu xam ko lu tax ñoru leen lu tax faalewuñ ko lu tax bëgguñu xam lu tax ñuy gëm te lu ni dossier bi du seen dossier faalewuñ ko te di dem ji jëlee ay dossiers yu dul seen dossier xanaa Prodac moo gën a ñàkk nekk seen dossier bu dee ay dossier wu état du Sénégal du seen dossier puisque boobu ay 2018 la dañu am lu ñuy ragal ci dossier bi dañu am lu ñu ñàkk a def la sa wareef boo ko waree def nga war a enquête defoo sa def la naa ci ñëwaat donc lii moom amul werante ni que lii moom ab luubal la présomption de luubal la tant que juge attewul dañuy wax présomption mais lii moom détournement la factuel c'est non 5 milliards qu'ils ont pris que AO EPC a pris il a utilisé à un usage qui n'était pas l'usage normal et qu'il devait pas faire avec cet argent déggoon naa temps yooyu nag ñu bëri di wax way non defal ndànk dafa am dérogation droit wu garantie droit wu assurance dafa complexe ciment Sénégal dafa bëri ñoo xam ne bu ñuy luubal suñu alal dañuy taxaw tawi seen làmmiñ di wax rek alors que ñi nekk ci kaw gi ñu ngi foofu di souffrir yéen ngeen toog fii yor seeni téléphone à 1 million di nekk di wax rek mu ngi nii bon ensuite nee nañ leen lu ci gën a garaaw mooy dafa mel ni ñaari factures yi dañ leen fay ñaari yoon loolu justice war na ko xool war na ko leeral est-ce que loolu jaadu na bu jaaduwul bu dee dañ ko fay doublement est-ce que de pour double boobu am nañ nu mu demee fay ñaari yoon même facture est-ce que du am pour maanaam deuxième fois bi beneen fay lay jëriñ leneen lay jëriñ luy gëmuloo nit ñi teeloo leen luuloo leen mandiloo leen ba duñu mun a wax fi mu toll ñëpp xam nañu lii may wax nii ñëpp parce que coow li yàgg na xam ngeen bu ngeen gisee ni pour la première fois suma gars yi nga xam ne bu ñu defee recours sax ñu ne xam nañu ku nekk suñu ginnaaw man ma def recours ak ñoom yeneen député non inscrit yeneen député assemblée maa ngi nuyu honorable député Moussa Amady Sarr mi fi toog ñu ne ñun peut-être dafa am ñu nekk suñu ginnaaw comme xam nañu loolu ñoom nañu wax kan moo nekk ginnaaw kii dañu wax ku nekk ginnaaw xam nañu lépp dañu wax ku nekk ginnaaw xoose kan moo rëcc loo xoose te sénégalais yi nga xam ne boo defee njaaxum bëgg a rëcc da ngay jaar Gambie tëb dal ñu dàq la dem jëli sa sëriñ téye la nangam sangam xoose moom di dem di dëkk kenn faalewu ko te ñoom xam nañu xoose luubal na suñu xaalis ndax première fois ba ñuy wax xoose luubal nañ suñu xaalis du man du keneen espagnol yi moo leen wax ne xoose mu ngi luubal seen xaalis Banque Santander dafa wax
le 5 septembre 2024 attention bind bataaxal jableel ko ministre de l'économie ne ko attention waa ji boo ngeen moytul mu ngi luubal seen xaalis parce que yii mouvement yii la gis yuy dem Togo luy dem Kenya xaalis buy dem Côte d'Ivoire xaalis buy dem Égypte xaalis buy dem Espagne ci feneen xaalis bu ñu bëgg a wecc bi devise di dem mu leen attention wax la attention sàcc waa ji mu ngi laaj sa poche comme ni ma ko fi waxee tout le temps waa ji ne lu ci sa yoon waa gouvernement état Sénégal ne gars yi waa ji lu ci sa yoon ñu répété waat le 30 septembre bind ARCOP ne leen waa ji mu ngi yor xaalis bi mu jot mu ngi koy dugal feneen mbir mi dem ba cour suprême bind ci benn décision du 21 novembre benn considérant ne ci waa am nañu njort yu ñaaw ni ki waa ji moom moytul mu ngi luubal xaalis mais yooyu yëpp premier ministre nee na dégg ko si dégg na ko parce que taxaw na Dakar Arena ni mais waa ji yow defoo dara amul scandale Azer ku fi wax scandale Azer da ngay wax zéro scandale Azer am benn député bu fi taxawoon nekk maire actuellement taxaw ne le pauvre dafay def liggéey bu am solo moo tax nit ñi di dal ci moom yi fi ne woon pratique yi fi ne woon lay xeex moo tax gars yi di dal ci koom donc ñoom xamoon nañu coow am na mais ñu bëgg a setal waa ji lu tax ñu koy setal mooy li ma wax sànq mooy mel ni police ñu gis benn waay ñu koy dàq di ko sàcc wup mu téye ko bloqué population bi ne ko rawal demal bu policier def noonu dañuy ne complice la pourquoi clameur populaire u Sénégal yëpp jóg ngeen di sang waa ji di ko ragg di ko layal di dem ci tuuru village yi di naan biir Sénégal di naan mu ngi liggéey dem ba jël ay ñu nuroog ay tubaab yóbbaale leen ci biir village yi di naan mu ngi liggéey fan la ñu tegoon loolu te ñu nekk gouvernement Sénégal am moyen bu ñu leen newee ni waa ji mu ngi luubal seen xaalis ñu bind banque comme ni ma def nii jaar ci justice su Sénégal bind banque justice su laaj banque yi fa nekk ñoom directement justice Sénégal mënoon na def réquisition laaj directement banque Santander banque AEPA EPC yi banque ñëpp convoqué AEPA EPC dinañ am information yi dès le 30 septembre 2024 ou dès décembre 2024 mënoon nañu am information yëpp fu xaalis bi jaar lu tax defuñu ko. Au contraire, l'actuel Premier ministre, secrétaire général du gouvernement, il a reçu le 26 septembre à Banco Santander CC. Lan la leen doon wax est-ce que daf leen ne jox leen may information yu gën a wóor ci luubal bi fan naka la demee est-ce que daf leen wax nan lay fexe ba am këyit yu gën a leer fan la xaalis bi dugg déedéet daf leen ne naka ngeen di fexe ba suspension yi ngeen xam ne def ngeen ko parce que yéen seen xel ëpp na pourquoi ngeen ajji suspension yooyu di wéyal jox waa ji nga xam ne dafa luubal dañu suspendre mu ngi luubal suñu xaalis ngeen joxaat ko leneen loolu le gouvernement l'actuel premier ministre il était secrétaire général du gouvernement il a reçu le 26 décembre la banque Santander et CSC c'est ce qu'il leur avait demandé. Qu'est-ce qu'a fait le gouvernement du Sénégal? Ils ont voulu envoyer des missions dañu bëggoon yóbbu ay missions Espagne le 8 janvier ou le 8 décembre je pense je me trompe sur la date 8 janvier 8 décembre pour 8 décembre 11 décembre pour que banque Santander ak CSC nangu jox defaat yeneen décaissement mooy faale wuñu lii ñu leen wax ni que seen xaalis ñu ngi koy luubal ñu naan dolli leen waa ji doyul ba gaa yooyu bañee ñu bëgg leen invité Sénégal gis ngeen lettre bi nga xam ne l'actuel ministre je sais pas quoi Boubacar Camara moo ko bindoon en tant que secrétaire général du gouvernement mais secrétaire général du gouvernement donc premier ministre boobu moom moo toog conseil des ministres ni problème mu projet bi amul ay problème yu bëri yenn rëq-rëq rek la am mooy dafa am ay quelques difficultés à la douane le 11 mars la ko wax conseil des ministres mu ngi ci communiqué conseil des ministres loolu lan lañ ko tuddee naxe jëfandikoo conseil des ministres ak solennité bu mu am pour wax sénégalais yu nekkut ak peut-être wax président de la république layal ko lu nekkut parce que xam nañu ni que benn matériel dugg fi ba ñu naan mu ngi douane wala bu fi duggee tamit peut-être que matériel de 50 100 200 300 millions pour naxe la parce que gis nañu que lenn lañ fi commandé ci marchandise te kenn amul preuve ni ñëw na Sénégal muy câble yi nga xam ne commandé nañ ko Chine lu ci des yëpp duggul Sénégal
pourquoi premier ministre bi nga xam ne nee na moom lépp xam na ko lu ne yëg na ko moom mooy défendre souveraineté Sénégal ak yooyu bàyyi benn espagnol di seetaan benn espagnol 2 ans mu ñuy fooy yóbbu suñu xaalis tey il est prouvé que très certainement daf ko détourné très probablement daf ko détourné bañ na nag lànk na ni du tontu kenn xamul fu mu ne donc loolee mot na leeral justice espagnole nag saisir na ko lii ñu ci jot nii tàmbale la rek waaye leer na naññ actuellement waaye tàmbale la bu joxul moom bu joxewul xaalis yi fan la dem exactement kan moo ci profito ginnaaw mise en demeure bi ko justice espagnole bi def waa gars yi dinañ def ay commission rogatoire banque par banque xam fu xaalis bi jaar bu boobaa dinañu xam ñan ñoo ci profito wala boog dinañu convoqué ñooñee ñëpp pour ñu xam fan la xaalisu Sénégal dugg mbokk yi fu may daanelee mooy ñi fi nekk tey dañu digoon jubal jubanti gis nañu que gouvernement Espagne justice Espagne lu mu ci defagum lu mu def ci dossier bi justice Espagne lu mu def ci dossier bi justice su Sénégal à partir de 25 janvier bii rek justice su Sénégal def ko ci benn jéego bu ni toll gëm nañ nag ni justice Sénégal section de recherche ak yooyu jéem nañu demandé nañu Espagne information yi ndax jot nañ ko jotuñu ko des na leer waaye information yooyu ñu ngi ko def ñun yu ñu jot yi ñu ngi ko def ci clé ñoom sañ nañu justice du Sénégal gis compte bancaire yi gis numéro yi gis lu ne lundi ou mardi naa fa dem jébbal ko pôle judiciaire financier pour compléter dossier bañ fa yor yaakaar ni pôle judiciaire financier dina vraiment faxas wala bàyyi yenn aspect d'enfumage yu nga xam ne dafa am ci dossier bi ku mel ni agent judiciaire de l'État am na plainte yu mu def am na ay kii jàpp gëm nañu loolu pour enfumer dossier bi la rek parce que ñooñee ñoom ñoo dem en même temps Espagne ànd ak suñu ambassade dem foofu pour convaincre Banque Santander convaincre caisse espagnole bi nañu ajandi décaissement yi continuer décaissement yi en ridiculisant le Sénégal parce que ñooñu dinañ ne mais ñii mais ay nit lañu wala lan lañ du ñu détourner seen xaalis ba pare ëllëgee ngeen lijjanti détourner xaalis bi nag ngeen koy génnee ci projet bi génnee nañ ko yokkal donc on espère que justice Sénégal dina ci def mais je pense qu'on a été très on est très avancé actuellement loolu laa mën a wax ñuy nuyu nag bala ñuy jox kàddu gi peut-être avec votre permission ñu ñaan Diouf bu société civile ñu na teew bu ñoom dañu def liggéey ci dossier bi nuyu présence su honorable député Moussa Amady Sarr wax naa ko ak Cheikh Oumar Sy mi nga xam ne ancien député membre de la société civile buy def liggéey bu am solo Abdou Nguer ñun ñoo àndoon ci terrain bi Marcel moom ak mu ñaan ñoo ànd ak ñeneen personnalité yi fi nekk ñëw pour manifester leur attachement au dossier je pense que tey jii nii dossier bi mënutul ne mes mënutul làqatu mënutul fay et on conjure le président Diomaye mon dernier mot avant de donner la parole à Mignane mon dernier mot ce sera de conjurer le président Diomaye Faye il est plus informé que moi le gouvernement du Sénégal l'État du Sénégal dispose de ressources beaucoup plus importantes que la République des valeurs et l'équipe que nous constituons pour mener des investigations nécessaires ici au Sénégal et partout ailleurs dans le monde où cela demandera pour donner foi à leur slogan de Jub Jubal Jubanti. Il ne peut pas dire que depuis 2 ans, il ignore ce qui se passe. Moi, je sais même qu'il est au courant de ce qui se passe. Je crains d'ailleurs que l'atterrissage forcé, le forçage du passage à l'Assemblée nationale par un week-end de Pentecôte, un dimanche, de l'actuel président par effraction de l'Assemblée nationale procède d'une volonté de se mettre à l'abri. Le président Diomaye le suspecte
nous tous, nous le suspectons. Est-ce qu'il y a des liens entre ce forçage-là et ce dossier ou d'autres? L'avenir nous le dira. Mais comme je l'ai toujours clamé, il y a dans l'État du Sénégal des gens qui ont rendu cette forfaiture possible. Et si l'enquête se déroule normalement, comme je l'ai toujours dit, des têtes vont tomber. Mais à ce jour, au moins, on commence à voir où sont passés nos 37 milliards et on voit que ça n'a pas profité à l'électrification rurale du Sénégal, mais à beaucoup de privés qui n'ont rien à voir avec le Sénégal. Et cela constitue un crime. Mignane, s'il vous plaît, après Mignane Diouf et du Forum social.